mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 fuy gal ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. ñu tàmbalee xibaar bi foofee ci Génération Foot kii nga xam mooy le technicien Moustapha Seck bi nga xam yoroon na Ouakam mu mujj fa bawoo kon club boobee ñi ngi fësal léegi kat moom moo yor seen équipe U17 bi kon jàpp leen bu baax kon loolu dafay aajo nag formation jeune yu chef yooyu kon ñu koy souhaiter la bienvenue et que réussite totale pour le course expérimental des défis ñu àddu ci li nga xam ne mooy 21e journée bu Ligue 2 bi doon nañu amal seen ay journée ce samedi. ci noonee li ngeen ci mën a jàpp voilà choc AS Douane contre ASC Walidane Douane mooy mujjee daan ñaari bal ci benn ek jàpp leen dug mooy fekk ci Demba Diop daan ko ñaari bal ci dara. HLM de Dakar daan 3-1 Thiès FC Seneps mujjee nërmeelu devant MGB 1 Pape RS Yoff mujjee daan remontada sala def Azel ñaari bal ci benn ca classement ba AS Douane léegi ma ngay wéyale yoonam di doon leader avec 35 points même nombre de points que ASC Walidane championnat boobee bu fi yemoon Kër Madior ak Demba Diop ñooy dem ci national 1 bi ci li nga mooy Ligue 1 bi ñoom dinañ amal seeni jonte ce dimanche 28 avril ñu mën cee jàpp US Ouakam Dakar Sacré-Cœur Samba Linguère contre Guédiawaye Stade de Mbour US Gorée GF contre Casa Sport Teungueth Sonacos Jamono Fatick Jambar ak choc bi ñu bëri moom lañuy xaar AS Pikine contre Jaraaf waaye li ñuy woote rek mooy fair play non à la violence ndax voilà réew bi ñoo ko bokk ak championnat bi kat violence kat voilà mën naa ne sax bokkul ci football jogante yooyu dinañ ko tàmbali à partir de 17h GMT. njiit bu cabine mooy Patrice Motsepe mi ngi xamale kat CAN bi weesu mooy meilleur CAN bi mu tudd nañ ko en terme de spectateurs jàppale wala boog téléspectateurs ndax voilà plus de 2,2 milliards ñoo ko doon seetaan ak la nga xam ne mooy sponsor yi doublé nañ ñaar ndax kat voilà édition yi weesu kon 60 la ñemeekoon waaye cette fois-ci am nañ lu mat 120 sponsors et rapporté na plus de 80 millions de dollars. ñu utali foofee ci Angleterre moom miin mooy Gana Gueye bi nga xam ne voilà ñu bëri jàpp nañu jeexal na waaye voilà nag de match en match mi ngi wane ne kat voilà dese na jàpp leen moom mooy may ndam équipe am boobee d'Everton benn bal ci dara devant Brentford jàpp leen kon ndam boobee moo leen may sax dinañ desandi ci li nga xam ne moom mooy Premier League bi kon moom sauvé na leen maa ngi leen di fàttali ne Everton pour des raisons de fair play financier dañ leen wàññi woon. kon boobee mooy troisième bi pour Gana Gueye ginnaaw gi jonte boobee voilà nag waaye Everton génnal ko way bu bees tax di ko wayal voilà di ko sargalee ek sax ñi ngi ruuma naan club boobee voilà buñ moyul kat dinañ ko prolonger mu wéyal ak ñoom ndax voilà benn jour bu expérimenté la ek xam na la au niveau. Man yu mujjee temb ak Burnley 1 partout comme ni nga ko fësalee ek Sheffield United ñoom kat voilà dañuy mujj nërmeelu devant Newcastle 5-1 lajji boobe mooy tax wàcc nañ officiellement ci li nga xam ne mooy championship bi ancien club bu Iliman Ndiaye boobe. West Ham ak Liverpool dañuy mujj tembo ñaari bal ci ñaar li ngeen mën a jàpp ki ngeen mooy Jurgen Klopp bi nga xam ne dem na bay dugal Mo Salah à la 82e minute jàpp leen égyptien boobee meroon na lool lu tax kat course boobee di bàyyi ba waxtu yooyee di ko dugal alors que moom jàpp na benn jour bu important la pour équipe am kon meroon na lool ci tànneefu technicien allemand boobee jàpp leen kat kookee di Salah ginnaaw gi jonte bi mu ne voilà nag bu waxee kat yuuxu dina jib fuñ ko fogee lool waaye ka nga xam mooy Jurgen Klopp vraiment course intelligent mu ne kat li nga xam ne jot naa xew ñëw waxtaanee nañ ko ek débat clos waaye loolee kat média yi dinañ ci indi ay leeral lan mooy waral kat Salah comporté woo ni mel ek duñ ko mën a waxal kenn mooy Mo Salah voilà moom fi mu aj boppam nag moo xaw a sori ba tax na égoïsme voilà nag kenn du ko lam-lamee ci noonee ñi ngi fësal ci classement bi Arsenal toujours mooy leader avec 77 points Man City 76 points mooy ñaareel Liverpool bien mi ngi daagu joué na 35 matchs à 75 points et à 3 jours de la fin ñoom mën nañ wax adieu li nga xam ne mooy English bu Premier League bi. Chelsea mujjee tembo ak Aston Villa ginnaaw bañ leen mën a ñaari bal ci dara jàpp leen bu baax 2 partout lañ mujjee tembo kii mooy Nicolas Jackson pour rappel jot na lakk jaag waaye malheureusement bii boobee a été révisé par la VAR waaye occasion bi ngeen di gis nii na à la 94e minute la tey Nicolas Jackson bu ko raté woon kenn du dégg heureusement ba Cole Palmer kat moo ko mujj raté war tax kenn waxu ci ek voilà nag li ñëw mooy que l'essence boobee voilà liñ ci nemmeek mooy que ivoiriens yi bëri nañ lool ci réseaux sociaux yi ñu koy yàq lu ma nekkate même voilà ñu bëri liñ ko yéene nag mooy mu lajji waaye liñ ko mën a waxal mooy ko dugal na 12 bi et que puis ni premier en Angleterre vraiment c'est acceptable.
ñu bàyyi joonte yooyu nag descendi foofee ci Angleterre waaye cette fois ci ñu wax wàllum jënd ak jaay kenn mooy Lucas Paqueta dàqul benn yoon nag dem wala boog quitté club bi mooy West Ham. Pour rappel club bi nga xam ne mi ngi baral seeni jéego mooy Man City buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano utali foofee ci Allemagne. Club bi nga xam ne balaa imbattable mooy Bayer Leverkusen jàppale ñoom lañ mënoon waaye à la 96e minute ci noonu lañ égalisé. ñaari bal ci ñaar luñ mën a wax mooy que vraiment incroyable seen équipe de Xabi Alonso kon ñi ngi fësal bi mooy seen 46 match kenn mënul am ndam seen kaw Leipzig mujjee doxantu ci kaw Dortmund ñeenti bal ci benn comme ni nga ko fësalee kii mooy Luis Openda bi am daan doxal foofee ci Lens mi ngi wane boppam bu dugal 31 match 24 buts 7 passes décisives waaye que dire de Benjamin Sesko doomu Serbe boobee jàpp leen ko bu baax moom kat mi ngi wane boppam ancien joueur bu Salzbourg boobee ñu ngi fësal aussi dugal na 15 buts en toute compétition confondue waaye gros coup dur pour Dortmund seen milieu biir mooy Mats Hummels moom dafa amee gaañu ba tax na voilà nag wóorul nag mu jogante contre Paris waaye ñi ngi taaxirlu di xaar clubam lay àddu ci ay mbiram Harry Kane ak Bayern moom kat mi ngi wéyle di lakk caaxi jàpp leen ginnaaw gi biyam yooyu kon bii mooy 35e biyam et que 8 passes décisives la amal en Bundesliga ci 31 match yi mu jogante kon voilà nag bu mi ngi à 5 buts voilà di record de Lewandowski bi am ci benn saison fi championnat boobee ba mu fay doxal dugaloon na 41 buts et que ñi ngi fësal ci saison bi yëpp am na 42 buts comme ni ko fësalee Thomas Tuchel mu ne Serge Gnabry voilà dina jouer dina doxal contre Real de Madrid et que jàpp na sax dina dem match bu rëy et que mu dugal ci jonte yooyee kii nga ne mooy Philippe Lahm mooy ancien joueur bavarois bi mi ngi conseillé kat kii nga ne moom mooy Kimmich mu quitté Bundesliga bu fekkee am na opportunité cet été mu def comme joueur yu mel ni Havertz Haaland Bellingham ndax ñoom kat dañoo quitté Bundesliga voilà nag ñu leen di doog a considéré comme des joueurs de classe mondiale kon moom loolee lay conseillé Kimmich et que nag 5e clean sheet pour kii nga xam ne moom mooy Chesney ak clubam bi nga xam ne moom mooy Juventus Turin waaye ñoom dañuy mujj témboo ak Milan 0 but partout. PDG bu Milan bi mooy Fullar ni mu ne Rafael Leao dafay desandi foofee ci Milan et que voilà xaatim na fa moom pour rappel benn contrat à long terme kon pareegul pour naan dafay quitté. ñu desandi foofee ci Italie bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano ki nga xam ne moom mooy Lopetegui voilà mi ngi en négociation ak xuusan ci bu baax ak club bi ngeen mooy AC Milan bu ko defee mu ñëw toog seen banc. André Villas-Boas bi nga xam ne boo leen di fàttaliku yoroon na Marseille moom mooy le nouveau président bu FC Porto comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar la club mythique de Perla Diop mooy Saint-Étienne ñu ngi defaraat seen taxawaay bu baax ba ñu daan kan ci Ligue 2 française bi 1-0 kon ñoom voilà ñoom ils sont à 1 point d'Auxerre ñu mettre la pression bu ko defee ñu concurrence ak ñoom bu ko defee ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi et que Paris dafay mujj témboo ak club bi nga xam ne moom mooy Havre de Sangate ñetti bal ci ñetti ek loolee moom mooy retardé seen sacre waaye nag bu fekkee Monaco dafa am narmeelu sa dimanche ñoom ñooy gàddu Ligue 1 boobee comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi. ci jowante boobee ñi ngi doon fësal voilà kii nga xam ne moom mooy Varane Zaïre Emery moom xaatim na contrat ginnaaw mi ko doon ruumanaat ay semaines yu bëri ñu waxtaanee ko moom ngeen moo foofee lañ ko formé léegi leer na dafay wéyaleeg ñoom ba 2029 comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. FC Barcelone nag ci wàllum jigéen ñi ñoom qualifié nañ li nga xam ne kat moom mooy final bu Ligue des Champions ginnaaw ba ñu daanee Chelsea ñaari bal ci ñaar. Atlético Madrid jaar ci Athletic Bilbao ñetti bal ci benn ek ñi ngi fësal kii mooy Nico Williams vraiment nag ay insultes racistes kat la subir voilà nag ci stade Atlético Madrid ci noonee mu dugal bi nag voilà pour répondre mu def geste bi waaye ñu bëri ñaawlu nañ loolee nag ki ngeen moom mooy Diego Simeone mu ne nag affaire d'éducation la ñi nga xam ne kat dañoo raciste amuñu place kat ci stade yu ne mel. ñu àddu ci Pape Gueye bi nga xam ne voilà dina signé foofee ca Villarreal comme ni ma koy indi woon ci kayitu xibaar yi contrat bu ñeenteel lañ fa bu ñu soxandikoo ci Foot Mercato ñaari pàcc yëpp amal nañ déggoo. Kalidou Koulibaly kenn du moom mi ngi wane boppam foofee ci club bi mooy Al Hilal voilà nag il a remporté 210 duels cette saison. Que dire de Mbaye Diagne bi nga xam ne loo ko mën a waxal dafay lakk jaay attaquant foofee la ngay soxla ci Ligue 2 bi nag ñoom ñi ngi wéyal seen yoon pour yéeg ci ligue yi nga ne mooy Saudi Pro League bi. jàpp leen moom ginnaaw gi biyoom yooyu mu dugal bi mooy 16e biyoom ek nag voilà nag ñi ngi fësal ci carrière professionnelle nag am na 150 bi kon kenn du Mbaye Diagne.
Alassane Diatta lay uyoo jeune militaire formé foofee ci Kër Madior amal na tàggatu sa vendredi avec Villarreal bi am ne safoo nañ lool bala joueur sénégalais ginnaaw gi Boulaye Dia ak Nicolas Jackson kon ñu souhaité ko succès total. club bi mooy Almeria ñoom ñeem benn victoire dong lañu am ci li nga mooy Liga e-sport bi malheureusement Getafe daan nañ kon ñoom relégué nañ leen officiellement ci li nga xam ne kat moom mooy Ligue 2 espagnol bi kon quel avenir pour Dion Lopy bi nga xam ne vraiment il fait partie des maillots forts de cette équipe naam ñi ci jafe-jafe waaye prestation kenn du moom kon ñu ñaanal ko club bu mag kat ñëw kat mën ko jënd maa ngi doon fësal ne wala boo kayitu xibaar yi ñu ngi doon fësal ne Barça bëggoon na ko waaye prix bi nga xam ne mooy clause am dafa xaw a cher et que ñoom noppeeguñu pour teg ko kon nag nañ ko ñaanal mu dem ci beneen club mu doxal la. doon na doxal ci ndorteelu saison bi di lakk caaxi waaye gisaatoo leen ko moom mooy Assane Diao nag il est intéressé par Brentford ak Brighton foofee ci Angleterre. Iliman Ndiaye nee na que dafa bëgg a rester fidèle foofee ci Olympique Marseille mooy que nag naam am na ay incertitude ginnaaw li muy wone waaye moom kat yéene mooy mu wéyalee ak clubam de cœur bi nga xam ne mooy OM. buñ soxandikoo ci équipe kat moom mi mooy Iliman Ndiaye bi contrat mi ngi dem ba 2028 dafa bëgg a prouver nag attente yi nga xam ne nag ñi ko doon xaaree mu wane ko comme nañ ko teeru wooy nag mu wéy la ñoom mën a wane kat performance yu mu ceeb FC Metz ndax dañoo war a inquiété wu pour kenn mooy Lamine Camara te ci day indiscutable loon depuis son arrivée nag il y a 1 an et demi Lamine Camara nag comme ni ko waxee mooy que depuis 2 semaines mi ngi nii néewatul benn titulaire indiscutable parfois sax ñu relé ko yóbbu ko ci équipe réserve bi comme ni ma ko fasewoon ci kayitu xibaar yi. et que FC Metz boobee seen yéene mooy ñu maintenir ci Ligue 1 bi et que nag ñu ngi sur le bon chemin et que dire de Sadibou bi nga aussi mi ngi moom mën naa ne au cours de saison ñu teg ko mu wane boppam ci défense bi ak nga xam ne mooy Diallo waaye lu ci leer ba leer comme ni ko mooy que never give up moom mi nga mooy Lamine Camara talent am kenn du ci nattable kon gaa ñu yemale fa fekk xibaar yi dinañ jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221 bu leen fàtte nag di like vraiment c'est très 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 important.